naa ni dañoo bëggoon ubbee woy ba seen yaram tàng waaye xam naa loolu moom dañ koy leb bu ko defee may ko mu nuyoo présenté ñi mu àndal ñu door a ñëw dugg ci waxtaan bi wala sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين وجاسب الأسمة أسرار المحققين بجسربات القرب والتمكين فاتح أقفال الهلوب الموحدين بفاتحة التوحيد وفتح المبين والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله الذي أدى الأمانة غير أداء وبلغ رسالته أحسن التبليغ وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki réew mi ak bitim réew mbokki Sénégal mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar tey nuyu nag suñu sang bi ñu fekk si fii di sëriñ Maam As Dieye. ñu ngi lay fay bu baax macha allah. macha allah seex bi nuyu nan la di nuyu tamit suñu technicien bi ñu jàkkaar lool Alaaji Dadi ñoo ngi lay siyaar lu bëree bëri tey nuyu tamit suñu kilifa yi ñu àndal sëriñ Maam Modou Diouf ak sëriñ Maram Ndiaye ak Cheikh Ibrahima Ndiaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci rajo bi ànd ko ñun ci émission bi nga xam ne baax nañ ko ànd ak yéen ci ëttu mag ñi. kon Cheikh bi ñoo ngi lay nuyu lu baax macha allah. waaw kay jërëjëf Alhaji Basiru nuyoo bi am na solo comme ni mu ko waxee rek moom du gan ci rajo bi biñ fi mujjee tubaarkàlla waxtaanoo dafa amoon solo lool ñi doon wootee ñëpp mënuñu leen woon jël dañ leen mujjoon a bloqué tubaarkàlla kenn doylu ci woon ba taxoon ñu ni ko incha allah dañ koy ajandi rek ba heure bu ñu la soxlawaatee rek tubaarkàlla nga ñëw ñu daal di eggale waaye tubaarkàlla macha allah ñu war a waxtaanee ku tedd nitu yàlla boo xam ne tubaarkàlla bari na ko root ma la rootal ba nga fees macha allah di sunu sëriñ sunu maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani xayatu bu defee ci la ñuy dugg direct waaye nag balaay loolu ñu dañ koy bañ a fàtte programme Yaay Ndumbe Gueye bi nga xam ni Hadj Ndadi ay selmax la ñu am benn association bu rëy di tiitaro rajo bi macha allah seen i bët neexul waaye ñu am jom nekk taxawal seen benn association bu rëy def benn conférence mag fa la ci caaro yi Minam quartier Cheikh Kane incha allah dimanche bii di ñëw dañuy bañ mu rëcc ñu te waxoon nañ leen danañ ko jàllee bu ko defee ñi ñuy xaar ci ligne bet 77 208 10 03 bu demee ba ci kanam tubaarkàlla di ngeen mën a dugg kon bu ko defee Basiru dañuy ñëw tey ci li nga xam ne tey moo ñu tax a jóg nga xam ni tey fan yi ñu nekk ay fanam la weer wi ñu nekk weeram la ci kanam tuut tubaarkàlla ci fan yi mujjee dinañ ci gën a xam daal incha allah boo jëmee Roosa jëm tubaarkàlla Roosa mu tane jëm Sénégal jaar yoonu Ndari kaar yi nii la ñuy defee convoi di waajal korite gi foofu kon bu ko defee incha allah dañoo bëggoon xam rek kan mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani xam naa du yomb waaw ñu jukki ñu ci rek lu ñu mën a jëriñoo. macha allah sëriñ Maam As ci sang boobu nga xam ne mooy suñu sabab lu ñëw tey fii ci rajo bi bi ñu njëkkee yëkkati suñu kàddu ci rajo bi sang boobu lañ ko jagle woon tey ji ñu ñëwaat suñu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam mu tombewaat ak fani sang bi sang boobu di Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kii nag sang bu tedd bi da di géej te géej li ngay jële ci moom dafa bari ku nekk mën na jële ci moom te loo jële ci moom rek la nga bàyyi moom moo ëpp buñ la bëggee tënkal Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci gàttal dañuy dellu ci ki nga xam ne moo di sangu mbindeef yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax defe naa ne Maam As borom bi tabaraka wa taala lépp lu bind lu muy man di nekk ku muy man di nekk mi ngi ko sàkke ci darajaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li siyaana Seex Saad bu doon wax
inna al murada min ijaadi al xalqi ijaadu ahmada li fatti raqi macha allah suñu borom bi mu namee amal diggante asamaan ak suuf amal mbindeef yi ñiy daagu ci diggante asamaan ak suuf lim ci bëggan mooy amal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku suñu borom bind mi ngi ko bindee ci barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang bu tedd boobu nag nga xam ne suñu borom da ko doon xool ba ci yàgg mu naan ko wa innaka la ala xuliqil asim ngir lan ngir jukkoom ju tedd ja moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag moo di maami cheikhuna cheikh abdul qadir jeylaani waaye bu ne maami cheikhuna cheikh abdul qadir jeylaani bu doon ci wàllu kër waajuram bu jigéen rek doy na ndax shérif di nga nekk shérif ci sa côté wàllu kër waajur wu jigéen bu neen cheikhuna cheikh abdul qadir jeylaani shérif la ci côté kër waajuram wu góor rek doy na waaye cheikhuna cheikh abdul qadir jeylaani suñu borom da ko programmé mu ñëw di sëtu yonent bi ci min ummin wa abbin wallahi ndax kan mooy waajuram bu jigéen nga xam ne soxna fatimatu ñu koy dàkkantele umul jabaar ñi di ko wooye umul xayri maamam ju tedd ji nga xam ne mooy fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne soxna fatima yonent bi da ko doon xool ba ci yàgg mi naan bidaat mi nii dogit la ci man ngir cofeel gi yonent bi am ci takk ndeeram boobu bu tedd boobu di soxna Fatima mi nga xam ne yonent bi dafa xool kenn ci njabootam man ne nañ ci njabootam di rakkam di Seydina Ali karamallahu wajhahu ki musta jaamu ay xërëm nga xam ne bi muy nekk tout tànk la ko yonent bi jël li yonent bi daan def lu nekk mu ko daan accompagner daan ànd ak moom soxna Seydina Ali moomu bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy woote Seydina Ali musta jaamu ay xërëm waajuram di Abi Talib dafa woo Seydina Ali ba mu ñëw mu ne ko ndax dangaa gëm sa rakk ji de mu ne ko na am yaa abi gëm naa ko mu ne ko demal nga ànd ak moom nga jàppale ko ndeysaan soxna Seydina Ali moomu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël doomam ji nga xam ne da doon wax ne dogit la ci man Seydina Muhammad daal di koy dencal ki nga xam ne moo di Seydina Ali Seydina Ali am ak soxna Fatima ñaali reer yi di Seydina Huseynu ak Seydina Hassan Seydina Huseynu nag mooy maami Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci côté kër waajuram bu jigéen Seydina Hassan moo di maami Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci côté kër waajuram bu góor kon gis nga kooku ni mbokke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te diggante soxna Fatima mi nga xam ne moo di waajuru maam Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak soxna Fatima mi nga xam ne moo di doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom fukki maam ak ñeent moo dox ci diggante bi nga dem ci côté kër waajuram bu góor di Abu Salih Moussa Dieng ci dus di waajuru Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak digganteem ak soxna Fatima juróom-ñeenti maam ñoo dox ci diggante bi macha allah xoole kooku ni mu jege maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ku borom bi tabaraka wa taala préparé la waaye ci ni mu ko préparé nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu mu doon ñëw ci jamono Seydina Isa ibnu Maryam dana wax aw nitam naan dana ñëw ci sama ginnaaw yonent boo xam ne nii bu dikkee ni ngeen ko gëm kooku mooy kan yonent yàlla Muhammad ismuhu Ahmedu gis nga yonent bi noonu yonent yi doon waxee yonent bi noonu la awliya yi doon xibaaree Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani lu jiitu muy gan si ci àddina ndax Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bokk na ci Aboubacar ibn al-Hawaari Batra Yaxya dafay wax ne maa ngi leen di waxal ne dana feeñ ci réewu ajam yi koo xam ne nii suñu borom da koy génne ci mansila bu kawe ci giño gu foor koo xam ne nii ci góor yàlla yi lay nekk te bu ñëwee dina wax qadami azi ala raqabati kulli wali allah dafa wax ne annahu zakara al awliya sawfa yazharu bi qara rajulun min ajami ala mansilin aaliya inda allah yusama Abdul Qadir Jeylaani ñu bëri nag ñeneen ku dul moom ki nga xam ne moo di Aboubacar wax nañ lu demee noonu ki ñuy wax Abdullahi ibnu Ali wax na lu demee noonu
ci Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani moom dafa wax ne azhadtu maa ngi dëggal annahu sa yuladu bi ardil ajami mawludun lahu masarun asimun bi karamatin wa qubulin taama inda kaafa nee na maa ngi seede ne dana feeñ ci réewi ajam yi too xam ne ni góor yàlla piir lay nekk te nit ñëpp ñoo koy nungul te wàllu yu wér lay nekk te bu feeñee dana wax qadami asihi ala raqabati kulli wàlli yàlla kooku mooy Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani mu ñëw nag gis nga ni ko suñu borom préparé ndax Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani laataa mi feeñ ci jamono ki nga xam ne moo di waajuram bu jigéen di soxna Fatimatu am na juróom benn fukki at 60 ans am na ko Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani doo ko gane si àddina waaye gis nga jigéen bu tollee ci at yooyu pour mu indi tuut tànk dana xaw a jafe waaye gis nga programme bu borom bi tabaraka wa taala Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani nag ñëw gane si àddina ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Niif ci Iran foofu ci dëkk bi nga xam ne moo di Jilaane ñu gën koo xam waaye ci dëkk bi nga xam ne foofu la gane si àddina di Niif moom Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ginnaaw bi nga xamee ne nag gane si na àddina ci ban weer la di mois de Ramadan sahru Ramadan ci la Seexuna Seex Abdul Qaadir gane si àddina ci diggante ñaari waajuram yu tedd yi Abu Saïd ki nga xam ne moo di Fatimatu bintu Cheikh Saïd Abdoulaye Soumaï ak ki nga xam ne moo di Moussa Dianki Dostu ci diggante ñaar ñi ñoo meññ Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ci ban année mi ngi feeñ ci àddina 471 hijriya di 471 hijriya ci la Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani feeñ ci jamono tombe ci miladiya 178 mu daal di dund 90 ans moom Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani waaye 90 ans yooyu yëpp bi mu amee 17 ans ci la Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani doog a bàyyi ko Niif Jilaani dem Bagdad waaye laataa muy dugg Bagdad def na 300 moom Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ci daje bi nga xam ne moom la dajeg Seydina Aadir mi daje woon ak yonent yàlla Moussa waaye bi mu 300 yooyu bi mu matee ba mu dugg biir Bagdad nga xam ne Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani def na 30 ans yoo xam ne da koy wut xam-xam ak tarbiya ak jihaad ak not bakkanam ci jaamu yàlla bi mu juddee nag ci sahru Ramadan ci fukki fan ak ñeent Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ci histoire yi nga xam ne siiw na ci ay téeréem boo demee fekk ñu ko ci nettali moom mi wax ci juddoom gi bi nga xamee ne juddu na ànd ak waajuram bu tedd woowu soxna Fatima daal di ànd ak moom kon bi mu juddoo ci fukki fan ak ñeent dafa ànd ak yaayam daal di mottali sahru Ramadan bi la ca des nga xam ne loolu lu kéemtaan la ku suñu borom waajal la bi nga xamee ne at ma dikkaat na gisuñu weer mag ñi war nañoo gisuñu weer ñu ne na leen dem ci koñ bi bu ñu demee am na sëtti yonent bi bu fi nekk ñu laaj ko ba xam fan la weer wi toll ndax lu borom bi tabaraka wa taala bind mi ngi ko sàkk seen barke maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu ñëw nag ci Seexuna ci nga xam ne moo di soxna Fatima daal di koy laaj na ko waa soxna Fatima ndax xamu leen weer wi fu mu toll soxna Fatima waajuru jigéenu Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ne leen sama doom Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ba mu xëyee ba léegi lekkul naanul dafa ànd ak man woorandoo xibaar ba nag daal di wër nag ndax ñu ne juddu na ci asrafin waladun laa yarda fi ayaami sahri Ramadan juddu na ci weeru koor wi ci kër surafa yi tout tànk boo xam ne nii du nàmp bëccëgu weeru koor xibaar bi nag daal di tasaaroo ci biir Jeylaani ñu ne wulida fii asrafin waladun laa yarda fi ayaami sahri Ramadan kooku mooy Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani mu ñëw nag ab na mag ndax magam moom la ñu tuddee maamam mi nga xam ne mooy waajuru yaayam mooy waajuram bu jigéen maamam boobu lañ tuddee magi Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani nag bi nga xamee ne feeñ na ci duniya dañoo wax ne yatim la ci lu wér waaye am nañ ci ñaari wute waay ci ñu ne bi mu nekkee ci biir waajuram bu jigéen ci la waajuram bu góor daal di génn àddina
ñu ne déedéet bi mu nekkee tout tànk ci la waajuram bu góor daal di génn àddina waaye li ci mën a am yatim la warasa jadduhu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi yatim doon na maama yonent yàlla Muhammad ci njirim moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani sultaani awliya lan doon wax wa ma rafaqa al Mustafa qadaman ila wadatu qadami fi mawdi allazi rafaqa qadamahu sama maam yonent yàlla Muhammad yëkkatiwul benn tànk man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani lu dul jël naa sama tànk teg ko fi sama maam yonent yàlla Muhammad yëkkate tànkam mooy roy gi mu roy maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji nga sang bi génn na ci àddina yatiman nekk jirim nekk tu tànk ci dëkk boobu di Jilaan waajuram bu jigéen ak ki nga xam ne moo di maamam di Abdullahi Sumaay di Abdullahi Zahid ñu yar Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani mu mokkal alquran ci Jilaane jàng ulumul mabaadi sar yëpp yi nga xam ne doomi soxna dina ko jàng mu teel koo jàng ci ndawam ba nee nañ jàng na loo xam ne nii ci ndawam di nga dem ba nekk mag sax te téere yooyu doo ko dajale Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani daal di jàng yooyu téere yëpp moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani te boobu mbokk mi ngi nekk tu tànk bi nga xamee ne nag nekk na foofu continuer njàngam ci maamam yaayam yar ko waajuram bu jigéen ci benn bis nag ci yawmul arafa ci la Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani génn di doxantu ci sawaari ci mbedd yi bi mu toppee ci benn baqara mu ne faltafatat ilayal baqara nee na bi mu toppee ci nag bi nag am na ñoo xam ne dañuy baye nag nag yi ñuy baye am na ñoo xam ne tamit dañuy sàmm nag mu topp ci ginnaaw nag bi gestu ko ne ko yaa Abdul Qadir maa li haasa xuliqta wala bi haasa umirta nekkul ne lii moo tax ñu bind la nekkul ne lii lan la digal yow Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na bi ko baat bi waxee loolu mi xool ba xam kàddu gi fan lay jógee mu nag bi daal di koy gestuwaat ne ko yaa Abdul Qadir maa li haasa xuliqta wala bi haasa umirta nekkul ne lii moo tax ñu bind la nekkul ne lii lan la digal Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na bi nga xamee ne bàqare bi wax na ma doon fa rajatu fasani ila daarina ma dëpp ci bu gaaw dem ci kër gi yee ci kaw sata bi buñ ko doon wax dañ naan ci terrasse bi pour le moment ci jamono bi ñu toll wala ci étage bi ci jamono boobu 1600 Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na bi ma yéegee ci biir ci kaw sata bi maa ngi gis nit ña nga xam ne ña nga taxawaay ca taxawaayoo Arafa mu nekk ci Jilaane di seen nit ña nekk ca Makkatal Mukarrama di seesaala am di gis réew ak réew moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani siisaala am bàyyi mayi di wax ak moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani xool xam nga la loolu maag suñ borom ba tabaraka wa taala bi nga xamee ne nag loolu am na mu daal di ñëw nag ci yaayam ne ko yaa ummi habani lillah jébbal ma yàlla jox ma yàlla loolu mooy jox ma ndigal ma dem sàkku ji xam-xam bi mu ko waxee loolu soxna Fatimatu Umul Xayri mu xaw a jaaxle li mu ko wax ndax Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani li doomu soxna yi jàng na ko ci xam-xam loolu jaaxal ko mu ne ko dama bëgg a dem Baxdaad siyaare gaa yu baax ya nekk biir Baxdaad nit ñu baax ña fa nekk yokk sama xam-xam ndax booba Baxdaad da di capital da di foo xam ne nii tamit xam-xam ma nga fa boromi xam-xam ma nga fa loo bëgg ci xam-xam boo demee fekk ko fa bi mu waxee soxna Fatima loolu soxna Fatima ne ko fasaala nee na fasaala nii an saalika ma sababu saalika lan moo waral loolu mu ne ko yaa ummi yow sama yaay dama topp ci benn baqara faltafatatil baqaratu ilaya wa qaala li ya Abdul Qadir ma li haza xulixta wala bi haza umirta ne ko yow sama yaay dama topp ci ginnaaw nag bi gestu ma wax ak man ne ma taxul suñu borom ni nga toppee ci sama ginnaaw taxul suñu borom bind la yow Seex Abdul Qadir Jeylaani nekkul na lii leen la diggal yow Seex Abdul Qadir Jeylaani ne ko yow sama yaay maa ngi gis nit ña nga xam ne ña nga taxaw ca taxawaayu Arafa ña nga taxawaay ci diggante Makkatal Mukarram nee na bi mu ko waxee loolu soxna Fatima dafa jooy jooy yu metti ba mu pare ci jooy mu ne ko
donni naa ci sama waajur juróom-ñetti fukki diinaar dinaa la ñëwal ñeent yi nga yóbbu ko yeneen ñeent yi ci des nga bàyyil ko ki nga xam ne moo di sa mag ji soxna Fatima da ko doon jox juróom-ñetti fukki diinaar yi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na ma jël ñeent fukki diinaar yi bàyyil sama mag bi ki nga xam ne moo Abdullahi ñeent fukki diinaar yi nee na sama yaay ñawal ma ko benn téere ci sama poqutaan man Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi mu ko ñëwee ba noppi nag na ma dëkkal say loxo ma ñaanal la bi mu koy ñaanal mi ngi ko ñaanal ba noppi ànd ak moom di génn ma nga naan wa hazihi l wajhu la araahu ila yawm al qiyama gii kana may jàkkaarlool dootuma ko teg ba mukk lu dul yawm al qiyama ndeysaan xoole Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani commencé na nag tàggatoog ak waajuram bu jigéen wi soxna Fatima daal di dëgmal fi nga xam ne moo di Bagdad ànd ak ay commerce yi nga xam ne dañ daan transporter marchandise di yóbbu di indi export ak import lañ doon def transport bi nga xamee ne Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ànd na ak ñoom nee na falama tajawazna Hamdaan bi ñu demee ba romb Hamdaan wa kunaa bi ardi Fulaat ñu dugg ci benn désert boo xam ne nii wala benn manding boo xam ne nii moom la ñuy wooye ardi Fulaat ne fa araja alayna sittuuna farasan ki luy toll ci 60 fasu ci nekk am na ku la war ñu daw dëgmal ñu nekk ay agresseur bi ndikkee sarkele ñu bi ñu sarkele ba noppi commencé nungu alal yi ñi ma àndalan nungu seen alal yëpp daal di teg nag ne na boobu mi ngi jógee Jilaane di dem Bagdad ci yoon bi leen leen kar moom Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ndeysaan xoole nag sang bu tedd bi nee na bi nga xamee ne ñëw nañ di ñu nungu suñu alal yi nee na ba jël alal yëpp daal di teg nag am ku ma romb ci moom na ma yaa faqir ma maaka yow ko ñàkk ki ana lan nga àndal Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fa qultu ma ne ko 40 dinaar maa ngi ñeent fukki dinaar nee na bi ma ko waxee lool mu ne ma way na hiya ma ne ko ani muhita fi dolxi taxta ibti ma ne ko dañ koy ñëw ci sama poqtaan bi nee na bi ma waxee loolu bi ma ko waxee loolu mu defe ne man dama koy astasi bihi dama koy ñaawal nee na mu daal di may bàyyi dem gëmul ne man maa ngi ñeent fukki dinaar nee na bi mu waxee loolu fa marra wahidan minhum am keneen ku ma rombaat ci ñoom mu laaj ma tontu ko la ma tontu ku njëkk ga nee na mu daal di may bàyyi dem bi nga xamee ne nag bàyyi na ma dem nag ñoom ñëpp fajtama inda muqaddimum ñu daal di dajale alal yëpp nag ci seen chef bi commencé séddale am kenn ku ñëw ba ci chef bi na ko tu tànk bi de nee na moom mi ngi ñeent fukki dinaar bi mu ko waxee lool Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na mu dox jëm si ci man ma koy xool mu ne ma halaya bi fa ata bi mu ne ma kaay ma dem dox si ci moom nee na bi ma dikkee mu ne ma ma ak ma ne ko maa ngi ñeent fukki dinaar mu ne way na hiya ma ne ko ma xita fi dul xita abda ibti dañ koy ñëw ci sama poqtaan nee na fa amara ma digal ko mu daal di koy ubbi nee na bi mu ko ubbee mu ne ma amalaka ala haza lan moo tax na booli lan moo tax na booli alal ju bëri ji ndax ñeent fukki dinaar som la xaalis la ci jamono boobu nee na si Abdul Qadir Jeylaani bi mu waxee loolu ma ne inna ummi hahadatni ala siddiqi wa ana la auna hahdaha si Abdul Qadir Jeylaani nee na ma ne ko sama waajuru wu jigéen dafa digalante ak man ne ma maa ngi lay digal ci jamono lu mu soppeeku lu mu tar na nga wax li nga xam ne mooy dëgg yow Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ndax ba muy tàggatoog waajuram soxna Fatima dana ko maa ngi lay digg maa ngi lay dëggal ngay dëggal foo man di wàcc yow Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na bi ma waxee loolu agresseur bi dafa jooy yu metti dafa jooy yu metti ñim ànd leen di ko xool ndax koo xam ne nii sànnatan ay ati at mi lekk alali nit ñi amul lu mës a tuuse xolam lu ko mës a yëngal tey jii ay àndandoom gis ko mu taxaw di jooy nag loolu def leen kéemtaan nee na bi mu jooyee ba noppi daan ne ko man sànnatan akuna ay ati at man maa ngi nekk yaxkulu amwaala naas di lekk alali nit ñi di mooy sama ndigalu boroom yow xale bi rek nga topp sa ndigalu waajur kon na ko bis ni tey damay tuub ci yow nee na fa taaba alaya
mu tuub ci samay loxo day tuub kay. bi mu tuubee àndandoom yi mu àndal 59 personnes yi des na ko anta muqaddimuna fi qatli tariq yaa nekkan suñu njiit ci dogale nit ñi ci yoon bi wala ana muqaddimuna fi tawba tey yaay nekk suñu njiit ci tuub ñoom ñëpp dañuy ñëw. ñoom ñëpp tuub ci loxoy Cheikh Abdul Qadir Jeylaan te booba mi nga am nag waaw 617 ans macha allah. nekk ci yoon di dem di wuti xam-xam nekk ci yoon di defaree ci jamono bi muy wut xam-xam kooku mooy Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaan foofu nag la continuer ci yoon ba moom Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax naa la bi mu amee 16 ans ba 17 ans après nag bi mu waree dugg Bagdad ci la dajee ki nga xam ne moo di Xadir alayhi salaam mi daje woon ak yonent yàlla Moussa bi mu dajee ak moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na mu ne ko damaa bëgg a digalanteeg yow ndax xam nga ma Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne ko naam wa ana alamtuka lam takun ma'i sabran xam naa ne yow Xadir mun a ànd ak man muñ yow yaa waxan loolu Moussa lim ko waxan Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na bi ma digalanteeg ki nga xam ne moo di Xadir ñetti at laataa may dugg biir Bagdad ca ndigalante dama wax ne in jaaka naim aw taam lasis fasbir bihi macha allah. boobu mi ngi ci nekk ci nag ci wàllu tarbiya ndax suñu borom am na lu muy waajal ci moom mais Xaadir na ko lu la mën di ñëw ci naim xiiwal luñ la mën di jox ci xiiwal na nga ko du mooyu lekk bu neex bu fi ñëwee ci yow na nga ko du mooyu Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na ma nekk nag ci désert bi commencé tarbiya di wéet di jaamu yàlla nee na bi bu at jotee ba ñetti at ya jot nee na man ci laa dégg benn baat boo xam ne ma udxul fii Bagdad waxtu ko xaan yaa Abdul Qadir Jeylaani dugal ci biir Bagdad sa waxtu jot na yow Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kon sang bi 17 ans 16 ans lay wax ak bàyyi may di gis réew ak réew 17 ans mi dégg xaatif boo xam ne ni mi ngi wax ak moom waaye gisul jëmm moom Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani juddu ci koor eggale kooram. allah akbar ndeysaan mi ngi noonu sang bi nag mi ngi dugg ci biir Bagdad bi mu duggee ci biir Bagdad dal ci benn daara bi ñuy wax Abu Saïd al Maasum foofu la dal commencé di jàng téere fiq yi nee na foofu nag fekk na fa mbooleem lépp loo xam ne ni dafa làmboo ci xam-xam ci adaaratu al alamiya lépp luy ëmb xam-xam ci wàllu falsafa ak fiq ak tafsir ak hadis suara yooyu yëpp ak li nga xam ne taraajim siira taarix yooyu yëpp fekk na ko ci biir Bagdad fekk fi ay góor yàlla yuy dund tasawufu ndax am na ñu mu jële ci ñoom tasawufu bi nga xamee ne nag nekk na ci biir Bagdad nee na ma gis Bagdad mu fees dell ak xam-xam nekk waaye jamono bu tàng ci diggante Abbasiyina ak bani Salatina ñi nga xam ne mooy xulafa al Abbasiyina wa bayna Salatina ali Saljuq xëccante nguur ak bu ndaxataaleen seen biir pouvoir comme yooyu wàllu état yi ñi def nee na mu bari ay coow torop ba noppi nag bari na borom xam-xam yu nekk ci biir waaye Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na borom xam-xam yooyu li ñuy bari xam-xam teewul man Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fa ma dogu rek xam naa fa te dinaa fa àgg man Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sang bi foofu la continué nag ci biir Bagdad moom Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na ma gis ci biir Bagdad falsafa mu doon doog a xew ci jamono boobu ilmul kalaam bi nga xamee ne falsafa commencé nañ ko utiliser nit ñi nee nañ ñu ci bëri ci ñoom commencé daw jéng wuti ci di sàkku li nga xam ne moo di xam-xamu falsafa nee na li nga xam ne moo di xam-xamu diine ji am na fi de waaye jëfe gi ñu ko war a jëf ñi koy jëfe ci ñoom bëreetul te mu gis ne jamono bi ñu ci ëpp ci ñoom bu ñu dawee jëm ci bii méthode bii nii islam dina am lu nëbb Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nag bi nga xamee ne gis naa li nag ma ne ana lan moo war ci man ci ma def ci xolu doomu aadama yi gëm yàlla gu wér yée leen fexe ñu bëgg borom bi tabaraka wa taala mu ne walil wusuli ila hasil ahdaf la budda mu ne pour ma àgg ci objectif bi nga xam ne moom laa xool moom laa bëgg mu ne munta ñàkk ci man itqaanu ulumu asarxiya pour ma dajale li nga xam ne moo di mbooleem fànn xam-xam yëpp
man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na bi nga xamee ne nag loolu nekk na ci sama xol man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ma commencé nag di jàng ci daara bi nga xam ne moo di daara bi mu dalan commencé fii jàng alquran ak mbooleem li fànn yëpp ndax jàng na alquran waaye di mottali waat àllubaam ca Bagdad nee na man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ataallamu fi yawmin ma yataallamoo aqraanuhu fi usbuu li may jàng ci suur moom la sama àndandoo yi di jàng ci semaine man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na mu continuer ci loolu nag di jàng xam-xam ci mbooleem borom xam-xam yi nekk ci biir Bagdad sami al hadis ci Muhammadul Baqlaani bu fekkee ne am na ci Jaafar Saraaj am na ci Ali Karxi am na Abu Talib ibnu Yusufa ñi ñëpp Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani jàng ci ñoom li nga xam ne moo di xam-xam hadis ak mustalahaat wa xasala ulumul Qur'an wal usul wal furu ala masaayix minhum Ali ibnu Aqil al-Anbali wa Muhammad ibnu al-Hasan wa Muhammad ibnu al-Fara'i yi yëpp Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani jàng ci ñoom li nga xam ne moo di ulumul Qur'an ak usulul wal furu ci mbooleem lépp loo xam dafay làmmoo ci ulumul Qur'an mu jàng ko ci yi seex nga xam ne ñi ngi nekk ci biir Bagdad mu konte nag moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ci wut xam-xam boobu ci ximma bu kawe nag waaye tamit mu commencé di roy tasawufu jël tasawufu ci ki nga xam ne moo di Seyxul Hamad ibnul Muslim Dabaxsi jële ci moom tasawufu di jàng ci moom en même temps Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani commencé nag daama ala salika bi talabil ilmi ali ci sàkku xam-xam bu kawe ci Bagdad bi nga xamee ne nag Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na sax naa di sàkku xam-xam ci Bagdad ba l'argent de poche bi mu yoroon jeex na nee na sax naa ci Bagdad ñaar fukki suur yoo xam ne ni 20 suur yoo xam ne ni man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani aw ma dara lu ma dugal sama biir gémmañ nee na aqamtu marratan bi Bagdad fi badi amri 20 yawman ma ajidu ma aqtata bi wala ajidu mubaahan li talabil ilmi aw ma lu ma lekk aw ma lu dagan loo xam ne mën naa koo dugal ci sama biir gémmañ ngir di sàkku xam-xam man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ba mujj nag sang bi nee na ma dem ci Iwaanu Kisra bi ma fa demee foofu ngir pour ma am fa lu ma lekk nee na bi ma dikkee foofu fekk naa fa 70 rajulan juróom ñaar fukki góor yoo xam ne ni li may sàkku la ñuy sàkku ñoo xam ne ni xiif jàpp na leen ba ñuy ñëw di wut lu ñu lekk nee na man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ma ne laysa minal muru an usaaxibahum nekkul ci war ma may nekk ak ñoom di wutandoo lekk nii di nekk ak ñoom di leen dëjël nee na ci laa delluwaat ci sama xiif man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na bi ma dëppee rek bay dem ci laa dajeeg benn góor mu bokk ci waa Jeylaani nee na mu ne ma haasihi ba'astuha ummuka li la sa yaay moo la ko yónnee Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani nee na bi ma ko joxee dama cee jël benn xaaj li ci des lépp ma dem ci sab'ina ci Iwaanu Kisra juróom benn fukki personnes yi ma fi fekkan ma daal di leen di séddale ñoom ñëpp ba noppi li nga xam ne dese woon naa ko nag man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ma jënd ko ñam daal di koy bokkoog miskin yi ak fuqara yi yëpp daal di koy xewlu xool tabe gi mu tabe woon. waaw kay oustaz teeku foofu ñu ñëwaat. ndeysaan. mbokk yi ne woon ci ligne bi buuxante fii ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ndax am na façon waxtaan yoo xam ni bu nu ko deful nii rek ñiy déglu duñ ko mën a jëriñoo. ndax dañuy waxtaane koo xam ni ki koy waxtaan day bëgg fu mu teg baaraamam rek mu leer nañ ndax yi boroomi xam-xam ñoo koy déglu. te ki muy waxtaanee du ndaw def temam boo xam ne macha allah bu soñoon. wàccee ci lu baree loo xam ne danañ ko mën a jëriñoo. am na koo xam ne fa mu tëdd di déglu wala fa mu toog ma nga jël bigam di marqué yi nga xam ne tubaarkàlla dégg na ko war ko jëriñoo muy nekk xam-xam boo xam ne yokku na ci moom. te xamu ko woon. kon bu ko defee mën ngeen dugg ci 77 208 10 03 77 208 10 03 li des ci waxtu yu barewul waaye luñ ci am rek ñu xam ni tubaarkàlla noonu mooy tolluwaay ba. bu ko defee fi nga toll woon am na solo lool. bu ko defee xam naa ne moom tubaarkàlla li may wax chaque jour rek bu nu ko deful woon nii du baax ndax ku gis niñ daan defee émission bi ak niñ ko defee tey wuti na.
moo tax ñu ne ko thème bi continuer rek tubaarkàlla ñun ñëpp ñu jariñu bisimilah allo allo aleykum salaam Cheikh Sène la. waaw Cheikh Sène taximan moom kontaan dinaa de. waaw ñoo gën a kontaan Cheikh macha allah maa ngi déglu waxtaan mais sëñ Bass moom macha allah di ko ñaanal rek nag. maa ngi lay déglu bu baax a baax wuyu ko sëñ Cheikh dëgg yàlla xol yëpp set nañ. wallaay sëñ Cheikh bëgg nañ trop. jërëjëf waay jërëjëf waay jërëjëf sëñ Cheikh taximan moom moo tax ñu xam Hadji Bachir mi wallahi wax dëgg yàlla di ko bëgg yëf yi macha allah di am mbégte kere bi ñu la invité rek ma ñuy woo di sant di gërëm man ko looloo ñu war ndeysaan waaw bu ko defee kon 77 208 10 03 77 208 10 03 ñu continuer ba ci kanam bu ko defee fi nga toll woon baax na nga continuer tuuti macha allah gis nga Cheikh bi Cheikh naa Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani continuer noonu nag di wut xam-xam li mu yoroon fere na ko li ko yaay mi yóbbante woon jël na ko séddale ko miskin yëpp ak fuqara kon loolu lan lañ fiy jàngale tabe gi nga xam ne Cheikh naa Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani defe woon na ko bisimilah ñu jël mbokk mi ñëwaat bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah sang bi ñu ngi leen di ziar bu baax. ñu leen delloo ziar baax Cheikh Yoro Diouf Mbol Tooñ. ndeysaan Cheikh Yoro ati bisimilah macha allah Cheikh Yoro Cheikh Bachir. Cheikh Yoro Diouf ñu ngi lay bégee bu baax a baax. ñoo fi la ëpp de wax dëgg yàlla ñu ngi teewlu waxtaan wi. ndeysaan am na solo trop wax dëgg yàlla. yal na yàlla fay leen ñu ngi lay ñaanal bu baax nag. allahumma amin ñu bokk waay fa nga bëgg a àgg yaa ko yàlla na ko yàlla àggale. allahumma amin ñu fekk ko bokk ko yéen ji nga am yépp ci tarakat yi. ndeysaan waaye nag wax dëgg yàlla ki ngay waxtaane moom moo ko jaar. tamit lu wér ndax géej la. ndeysaan tamit lu wér ñu ngi lay ñaanal bu baax. yaa mbokk moomu nga xam ne yéen a toog foofu. sëriñ maam As Dieye sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi la fay delloo di kontaan ci woote bi di leen ñaanal ak yokkute. allahumma amin waay ak wér. allahumma amin ak xéwal. allahumma amin saayir wa baatin. allahumma amin ñu bokk ko yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. allahumma amin Cheikh bi ci barke Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. xayatu Sarif kontaan nañ bu baax sëñ Bass. wallahi fii la ëppee yàlla na yàlla fekk ñëpp. allahumma amin ñu ngi koy teewlu bu baax. dañoo yëg sax ci kaw terrasse bi nii. bëgg a teewlu waxtaan. ndeysaan macha allah yàlla na yàlla fay ñëpp aw yiw. allahumma amin kontaan nañ trop. allahumma amin Cheikh bi jërëjëf jërëjëf waay xol sedd na ci loolu yàlla mottali xam naa nag li def ci temps bi bareetul daanaka ñetti minutes rek la allah akbar bu ko defee lu mel nii rek a taxoon ñu tëjoon ligne bi ndax am na ñoo xam ne tubaarkaal gis ngeen la mu leen jaral yéen ba ca kaw pour rek taataan loo xam ne dina ko mën a jëriñoo bu ko defee xam naa ni moom lépp du fi xaj naan njaabu gëleem xajul ci pantre kii ñuy waxtaan moo toll noonu dañuy ñëwaat waaw bu ko laajee sax ñu dellu si bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ziar na la. mbokk mi yow la kan ak fa yoote man la Cheikh Sidaati Ndiaye. Cheikh Sidaati bisimilah sant rek alhamdulilah Cheikh Sidaati ñoo ngi ci jàmm baax macha allah allo waa Cheikh allo Sidaati ma lay dégg Bachir a ngi lay dégg waa Cheikh Sidaati ngi lay ziar de. fii la war a de Cheikh bi maa ngi am jàmm bu baax. ñoo ngi am jàmm baax alhamdulilah ñu ngi am kontaan lool ci émission bi de. macha allah yal na suñu borom compte bég yal na yàlla yokk xam-xam bi guddal fan wi rek. allahumma amin ñu bokk ko Njaay Ndiaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi am jàmm bu baax. si ñoo ngi am jàmm baax macha allah Cheikh Sidaati yal na yàlla wéral jëri. allahumma amin waay nga dem ba maanaam li nga bëgg ci xam-xam yëpp yàlla defal la ko. Ndiaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk ko ñun ñëpp alhamdulilah kontaan nañ lool de. wax dëgg yàlla ci invitation bi. wallaay ñoo la gën a bég alhamdulilah. ñoo la gën a bég Cheikh bi jërëjëf sëñ Cheikh yal na yàlla sàmm ko bu ko defee kon xam naa ni moom boo moytuwul dañuy tëjaat rek daal di tàggatoo ndax li des ci heure bi tubaarkàlla
bisimilah waaw kay jeex na ñetti minutes rek daanaka moo ci des bu defee nga tënk rek daal di tàggatoo incha allah. ndeysaan kon seex bi mi ngi noonu seex naa Seex Abdul Qaadir Jeylaan daanaka booy wax ci moom li ngay bàyyi sax dafay ëpp. wallaahi wallaahi. ndax ki nga xam ne dem na banaan man seex naa Seex Abdul Qaadir Jeylaan nekk naa di jaamu yàlla di weet ban tuddee ma Majnuun bi nga xamee tudde nañ ko Majnuun mooy ko taqali ko ak sagoom bi nga xamee ne wax nañ ko loolu muy génn ci àll bi di weet akalun nee na sànnatun akalun man buut nee na at mi damay lekk ay xob wa sànnatun asrabu wala akalul man buut at bii damay naan ndox te duma lekk ay xob wa sànnat la akalu wala asrabu wala anaam duma lekk duma nelaw duma naan lépp di jaamu borom bi tabaraka wa taala bi nga xamee ne aali nag dugg na ko ba benn suur mu daanu ci suuf waa Baxdaad ñëw daal di koy jël def ne dafa allo bisimilah Abdallahi Kane delloo siyaar lay jaar kan Ablaye alhamdulillah Ablaye bu Koskas Ablaye bu daayira xayr wala minnati ana Hamadi Bun alhamdulillah taarikallah ñaxa yi tey kontaan nañu trop alhamdulilah ñoo leen gën a kontaan waxtaan bi am na solo jërëjëf yàlla na yàlla sàmm gis nañ sa taxawaay ci géej waay jërëjëf fu nu tourné ñoo koy ànd géej yëpp ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf ñu ngi leen koy delloo conférence le 10 bi incha allah le 10 gis nañ ko yaa ngi publicité sànq ba léegi muy Ndiaye Jamil ne géej yëpp ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf Ablaye yàlla fay la fan lay amee le 10 baati fan laati cité RFM mooy bi ma defaroon carte yi wala bu moon njaay bi mooy Ndiaye bi le 7 la 7 waaw kay la 7 moom la ñuy tëje incha allah baax na jërëjëf Ablaye kontaan nañ baax a baax danañ daje daayira léegi jërëjëf ba ci kanam mbaa di nga ñëw daayira jërëjëf ma ngi lay dégg incha allah kan jërëjëf Ablaye jërëjëf Ablaye kan la moom rajo la yor carax FM xaw ma carax TV macha allah bisimilah tàggatoo ñu macha allah kon def naa ne lépp du fi xaj waaye ñu ngi lay sant di la gërëm tey sant mboolem ñu dugg tamit ak ñi amoon yéene dugg di sant ñi ñuy àndal di ñaanal mboolem kilifa suñu kilifa yëpp di leen ñaanal jàmm di jël ñaan bi di ko teg ci Seexuna Seex al Xaya ak mboolem njabootu Seexuna Seex Mouhamadou Fadal Seexna Seex Sadbu ak mboolem seex yëpp ak mboolem kërif Seex Maam El Hadji Malick Si Seex Ahmad Tidiane Chérif ak mboolem njaboot ak Seex Ahmad Bamba Maam Limaamullah ñëpp rek ak mboolem nit diine yëpp tamit macha allah di nuyu waa xalifa Seex Mouhamadul Mokhtar Diop Gap Seex Mouhamad Diop ñoo ngi koy siyaar bu baax tey siyaar mboolem njaboot ak Seex Mouhamadul Mokhtar gépp di nuyu tamit waa kër Ababacar Ndiaye Al Fatimiya di ci jiital suñu bu waajur Serif Mamoni di suñu waajur ñu ngi koy ñaanal bu baax Baye Mamadou ak mboolem njaboot gi yëpp di siyaar nag waa daairatu Nuuru Daarayni ak ñi ma àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Alaaji Basiru Ndiaye lañ ci àndaloon ñu ngi koy jaajëfal bu baax incha allah danañ am yeneen émission yoo xam ne émission dañuy eggale fii ñu yem ñu continuer ko ndax heure bu ñu commencé